volts léegi nag xam nga système solaire ñu ko comprendre bëriwul quoi bon bien vrai que am na ñu ko comprendre mais am na électricien bâtiment yoo xamante ne ñoom du ñu laal solaire quoi en fait léegi pour ngeen bañ a def erreur et puis pour ngeen comprendre aussi batterie yi boo leen defee en soo leen defee en série en fait yow tension yi ngay additionné maanaam tension yi ngay yokk maanaam 12 fukk ak ñaar plus fukk ak ñaar plus fukk ak ñaar plus fukk ak ñaar da lay jox fii en série da lay jox 48 volts wante loolu yokk nga tension bi waaye yokkoo ampérage bi reste le même maanaam batterie bi bu fekkee ne batterie bi bu fekkee benn batterie bale bu fekkee 200 ampères nga def ko en série 200 ampères ngay garder ba léegi nga defaat ko en série ampérage bi 200 ampères la nga defaat ko en série ampérage bi 200 ampères la romboo ko ba léegi ok ce qui veut dire que additionné nga sa tension mais additionné woo sa ampérage léegi nag montage en série avantage bi mooy da ngay yokk sa tension da ngay additionné tension maanaam da ngay yokk tension yi 12 plus 12 plus 12 plus 12 48 volts mais su nekkee da nga ko def montage en parallèle sa avantage mooy da ngay yokk ampérage bi maanaam 200 ampères plus 200 ampères plus 200 ampères plus 200 ampères da ngay am 800 ampères ok donc il faut tamit ngeen comprendre montage en série ak montage en parallèle lan mooy avantage bi montage en série lan mooy avantage bi ok tey vidéo boobu laa indi